sen production tay ñu fi nga xamanteni moy keur saib ndoye di ben quartier bo xamanteni mu ngi fété fi nga xamanteni moy Thiés tay ñu fekk suñu yaay di ñaxtu yaay boy ginaaw buñu la nuyo ñu bayil la daal ñu ñoo ak mbokk ñi nga xamanteni ñoo ñuy sétal assalamu alaykum mbokk yu nuy na len ziar len dara itélu lu lu ndox sonu nañu tay nañu suñu doomi yeb tard nañu dañuy yew 3h di matin du duy ba boxé du gu wara 8h sax na 10h nga yew sonu na nak tay nañu mënuñu na fu nañu yelwan fa deungal fa appan ne may len ma ndox mënuñu fu nañu rotan fa rot nañ ci téni ba téni yeb ba dé ndax benn dëkk bu mëga may ñepp ndox mënul nek ma nga jox soxna fat nak mo xalatam waaw soxna fat dem tamit na am nga ci xalatam lan ngay wax ci li nga xamanteni moy meer wax nako légui ni waaw assalamu alaykum mbokk yi sonu rek li sama natango bi wax rek lol lay wax ndax ñun yalla dogal na ay jaay kat lañu dañuy ñew duñu am ndox kër gu ne nga ñaan fa ndox ci téni la nda root borom tool yi légui barrière nañ seen tool yi amatu ñu rootu kay sonu nan ñu ngi ñaan di wo ñepp bëgg ñu japp ci combat bi bu ma ne keur saib nak du ci buntu dekk bi du ci bir dekk bi mi ngi ci ginaaw ci boori école bi côté bobu yeb ba jëm ci cambia fenn amul ndox amu na juroom fukki keur li tolo juroom fukki keur amuñu fi ndox ñi dundu jafé jafé yu metti na ci coono yu metti nak ndax fajar lañuy yew dugg ci tooli wut bagage dem jaay bo ñe do am ndox mo sango do am ndox mo naané di dugg ci keur yi di ñaanatu ndox vraiment dem nañ ba dañu am kersa jakalok ñi ñu nekkal sax pour ñu ñi may ndox téni ndaroté deyna yi mam na yi ci dess barrière nañ ko amatuñu fuñu jaar kuma xor gis nga lima tilimé ni tilim na samay doom tilim nan ndax ñak ndox wa wa salam lo rek la mënu may wa bonsoir tout le monde comme l'a dit mes sœurs mères on a des gros problèmes de manquement d'eau avec le covid qui est là on dit de laver nos mains de prendre la bonne propriété mais on n'a pas pu faire ça parce qu'on n'a pas d'eau pour se laver il faut avoir de l'eau en première on n'a pas d'eau ni boire ni se laver nous les élèves on ne peut pas aller à l'école à 8h parce que 7h du matin tout élève pour aller chercher du l'eau ça devient un peu critique nous levons nos droits et nous levons nos mains pour demander un soutien quotidien et au soutien au président de la République pour qu'il puisse nous venir en aide. On n'a pas de robinet, on n'a pas d'eau à boire. Nous sommes vraiment, vraiment fatigués. Nous sommes fatigués et nous sommes vraiment. Wal gi dak nañ len ndax da ngay dem marché bo xeyé. Fajar ngay dem bala nga ñew 11h, 1h dem 11h. Hein? Nga nek fi di bëgg ndox mo talé. Lélé nga ñew. Xam nga ne fi bala nga mat lan fa ñu joggé bëss fi. Nu mi démé? Heure bi lay da dem. Boko déglé ñaari fan ñet. Sa doom bu démé ñu ko da ngay jaxal da diko dak. Suñu xalé yi bari jangé tuñu légui ñi ngi mindaanu. Ndax ñakum ndox? Da lañ ci lima ni ñak bëgg fo duñu mëna fur. Bëgg naan do mëna naan. Barké alcorane karim la la watal barki dé bi. So am ndox faranu sama kër. Billahi wallahi am ndox faranu sama ñu def lén ma tax ñu daal di jël fexé mi pour def ko